تجدد مايلي بابا يا بني على هل أمجد عهد يسير على طريق تجددي فلئن أيت فك الخيال تزورني ولئن أتيت فرغبتي في المشهد إن البسيطة في تكاثر أهلها قل وأن ذراك أنفع موردي إن البسيطة في تكاثر الآلهة قل وأن نذراك أنفع موردي. السلام عليكم سي موك اوديتيري دمنا نلان برني فالفيدراسيون بواوام كيلفو غوماك الشيخ سيدي احمد تيجانسي doomu sang bu tedd ba Seydou Aboubakar si pour mu waxtaanal len ci mbirum l'islam ba 10h joté lepp lu bok ci fédération bi ci aju ci bir sénégal téw ci na ci place bu mag bobu ci barni nu tudé ko place de l'indépendance pour ñew deglu ci cheikh sidi ahmed tidiane si ba 11h joté nak ci la cheikh sidi ahmed tidiane si yexi ci place bo fa la fekk ñepp top préfet député ba xamni mo nek responsable politique bu barni ak kep ko xamni kilifa nga ci région du Cap Vert tew sina ci bureba pour deglu ci cheikh sidi ahmed tidiane si fep fo xamni fédération ba amna fa daïra ci bok ci sénégal ci bir sénégal yépp ñom itam ñew nuñu fa pour deglu ci cheikh sidi ahmed tidiane si doomu sang bu tedd ba Seydou Aboubakar si nu bay leen ak alhaji malik sisse ba ca kanam nu wax leen la fa cheikh sidi ahmed tidiane wax قارئ في صبحة تتوارد الحبات منها لليد إلا رجاء المؤمنين بقطبهم إلا المجاور في انتظار سرمدي عجبا لمعنى الكائنات وسرها عجبا لكل حقيقة لم تجحدي عجبا ليوم قد رأيتك مسدلا في حفرة عجبا لبحر ملحدي فنسيت حتى الواجبات مهيما وابيت حتى الحق مثل مفندي ولمست جسمي بالتحسس فاغتدى جسمي مناب تألم وتوجدي ونظرت والدنيا أمامي ما بها أرض ولا شجر ولا شيء بدي إلا ضريحك والضريح لكلنا حرم وأمن ضد مؤذي معتدي إن الذي جعل الخلافة منصبا جعل الضريح لنا قرين المسجد وأقام بينهما هدى وصيانة وأتم حولهما أماني الوردي وطاب تحتهما الحياة كأنما باب الحياة ba cheikh sidi ahmed tidiane si laata jël kaddu ga nag seydi abdul aziz si ibnu seydi aboubakar def na fa li xam ni képp bépp nit buy conférence daan la ko defal wax fa kuy cheikh sidi ahmed tidiane waxit ci wax ji muy bëgg wax wane na fa cheikh sidi ahmed tidiane ñu déglu seydi abdul aziz soo defee kon nag xëy na dafa nekk aada rek waaye daanaka xaw ko mat présenté leen conférencier bi ndax xam ngeen ko xam nanu ko duñu leen wax fan la jaar ak lan la doon def ak ba yegsi fii kenn ku nekk yàq moom ba mu jógeeg léegi ba yegsi fii mu yegsi fa tabarakallah kon nag li am solo rek moo di ñu déglu ko ak suñu nopp taataan ko ak suñu xol man jëriñoo li nga xam ni moom la ñuy wax te dana ko kontaan loo lool muy yëg ni li muy wax nit ñi ñu ngi koy jëriñoo
waye tam su fekke ne su waxe bu deme bu nu dajé wat ak mom du gis dara lu changer ci suñu melo du tax mu contane ci waxam be tax na kon da nu koy deglu ak suñu nop diko tatane ak suñu xol suñu fi joggé diko jëm jariño bëgg jariñ nit ñi motax ku ko bëgg gis do ko gis ndax itam dafa am lo xamni ku bëgg fu nit ñi nek nga nek faak ñom bu jariñ leen joté do leen mëna jariñ té mom mi tok dafa am lu mu waxon dafa waxon ni fuma le luma wéré na la ko laaj luma soxla nak mako fajal té fuma tollu dila gis né manula and yoy ñett manul nek luma réré na la ko laaj luma soxla nga fajal mako fuma tollu dila gis manul nek lolu motax du ngeen ko faral di gis ndax li la gëna itté wo té moy li am solo su dajé ak yeen jox leen njariñ ngeen yobbu ko diko jariño ba musobati yalla ngeen dajé ak mom e ci lolu moy liggéeyam ku nek xamna ni mom benn liggéey bu ëpp gis wa Sénégal yépp bax mel nañu wara mel rawati na njabotu l'islam bi rawati na njabotu tariqa sayyid cheikh ahmed tijani fofu nak la sayyid abdul aziz doomu sayyid aboubakar sang bu bax ba tudd ci tiwawone joxe kaddu ga nak cheikh sayyid ahmed tijani ci conférencier bi fekk aduna bi yépp tew diko deglu di xaramtu ay waxam nu bayileen ak cheikh sayyid ahmed tijani السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دفا ملنا غناو بنو نيو سيرين عباس تشوب nuyu njabot yi nek ak mom njaboti daire yi njaboti wolere yi nuyu mbokki talibe yi mbokki wolere yi fi dajé yépp nungi nuyu suñu kilifa yi bop yi ñu fekk ci dëkk bi niki Babacar Diouf mi nga xamni suñu kilifa la ci wall di suñu wolere ci wall di suñu mbokk ci wall nu ngeen nuyu itam ñi mu andal ñepp ci walu liggey ak walu taxaway teyit diko jotali mom Babacar di jotali kilifa yi fi dajé yépp cantu njabot yi tabarkalla dafa melna waxtu nek nu wax ko waxatiko su yalla dogale nu am len te di ay njabot te lepp lu nu nek sen loxo ci bir ak sen dimbal ci bir du nu man nak ludul yene len jam ni nu ko yene sunu bop yalla nu yalla boole defal jam mu melne itam ke ñu ca jital ci cyant gi moy president mi nga xamni mo nu bokk yili tek ci premier ministre tek ci wa gouvernement bi yeb ci seni yermande ak seni taxaway ak sen baye xel ci wolere wowon demb muy dox ba tay yena yalla maynu katan nu motaliko njabot yeb kontane nañu serigne abbas kontane na bu baax neena tabarkallah setanu len ko ci dara te xamnañu ci dara bu ngeen ko setanul bu nu dikke du nu am fu nu toog ndax talibe barewul kattan waaye ñàkk seetaan na tax yàlla defar yépp yal na yàlla yàgg defar yépp mu mel ne itam
dañu jëm ci walu waxtaan. Waxtaan yi ñu daan waxtaan ci cadre daara, ndax it dañu wax ni lu ñëpp fecce dof jekki. Waaw, lu ñëpp fecce dof jekki. Dof moo gën a jekk ci fecc, kon nag bu ñëpp fecce lu muy jekkeeti. Waaw, waaye nu itam ah comme kenn ku ne la nga am nga yóbbu ca marché ba, te noonu daara rek la nu am, bu daje daara jotee nu daje rek sànninte ci ay kaddu. Waaw, tey nag kaddu giñ ci sànninte mu ngi dellu ci li nu daan wax rek, mi ngi dellu ci l'islam, ci nekk gi mu nekk xam-xam ak nekk gi mu nekk jëf, ndax réew mi moo réew yépp a yem. Jamono bi doy na waar ba tax na kenn ku nekk la nga nekk, su ca sa xel dalee rek booba da nga dul nit. Waaye ni jamono bi mel, kenn ku ci nekk la nga nekk sa xel waratu ca dal, maanaam xel mu dal dafa waral toog, te kooku nag musiba la. Dëgg la, gëm yàlla ak pas-pas ci wàllu yàlla moom neeñu ku ko am tëdd, waaye nag itam du noonu waxin la rek. Waaw, kooku waxin la rek, waaye nag itam l'islam ci nekk gi mu nekk xam-xam ak nekk gi mu nekk jëf dafa xaw mel na fokk nu waxtaan ci, ndax kenn ku ne l'islam ngay waxe, l'islam ngay waare, l'islam ngay jàngale, ñi ko waxe ci réew mi kenn xamul nañu toll, ñi ko jàngale kenn xamul nañu toll. Ba moo taxit rek xanaa wundu wu nekk ak tojinu bopp jana xam. Waaw, su ko defee nag léeg-léeg nga gis xale bu amagul juróom ñaari at ni la papa Cheikh xam nga lu ñu ma jàngal tey ca école ba ma ne ah, mu dal di ne ratee tari aya, ne ratee tari hadith. Ma xam ni aya ak hadith kenn du ko jaay ci réew mi, koromb rek xam na ko. Waaw, léegam xale yi dalagul jàng ñoo koy tari ci mbedd yi, ba tax na yàlla nee na yonent bi nee na ndam nekkul foofu. Waaw, ndam mi ngi ci xew-xew yi ci adduna bi yitteel la, ba boo dee wax ni yàlla nee na wala yonent bi nee na, fekk da nga ko jàng wala da nga ko seet bi nisbati lil xawaadis, nga seet ko ngir xew-xew yooyu xew ci jamono. Su ko defee nag su dee wàllu l'islam dana yomb ci ku fasul yéene yeenu dara, dana yomb ci yow, dana yomb ci ku fasul yéene xam dara, dana yomb ci yow, dana yomb ci ku fasul yéene di dendale yëf yi ba xam ci lu jaar yoon ak lu jaarul yoon. Waaye soo seetee ni réew mu nekk tey boo dee réewum jullit, yaa ngay seet noo jariñoo sa alquran, yaa ngay seet noo jariñoo sa hadith. Ah, bindkat yépp jóg di ci bind, waxkat yépp jóg di ci wax ngir jaaxle. Jullit bi nga xam ne bés bu ne mu jaamu yàlla du ko tee jaaxle xamuloo ni, ndax dafa am côté bu mu bàyyi, dafa am côté bu mu bàyyi, looloo ko jaaxal. Mag ñi dëkk ci jàkka ji kurusam day na ñay,
waxtu wu ne am na lu muy jàng te foo ko fekk mu dégg mu lëf la lëf la de su fekkoon foofu rek la ko yàlla yemloo kon du deme noonu waaw wante daa ci dem ba namm julli ñeenti rakka bu dee ca ñaar ba nga sëlmal te doo ko yëg waaw lëf la xamuloo ni soxla yàlla ak soxla jaam yi def dul benn ñaar la fokk ñu teqale leen yàlla li moo for yépp boo labee ci soxlaam bàyyi soxla jaam yi dana fexe ba sa xel du dal ba faw waaw su ko defee nag mu mel na boog bindkat yi bind nañ ci ñi naqari deret bare lu ñu xuloo dem nañ ca dem ba wax ni jullit yépp dañu war a dellu cosaan ana luy cosaan jullit yi mësuñu jóg ci cosaan waaye cosaan lañu nekk la mu laaj ñu boole koog moom kay lañu war a set koo gis muy bind ni dañoo war a dellu cosaan rek jaaxle moo dikk ci kaw mais cosaan mësu fee jóg ba tax na xam naa dana xaw demee ni wax moom moog mbindeyam ca na ngeen ko jàngee ci seen maqamatul hariri yi arab dañoo léeb ni gor gor la feek bindul mbaamu wax waaw arab ñoo ko léeb gor gor la feek bindul mbaamu wax bu bindee mbaamu wax nag di jaamu ñépp ndax ku jàng mbind ma wala nga déglu wax ja am na loo ca d' accord am na loo ca d' accordul kooka nag jaamam nga waaw loolu la arab yi wax te ñi am xel ñépp d' accord nañ ci moo tax bu nit ñiy xëccoo rajo bi ma ne dof lañu rajo nattu yàlla rek ko war a tax nit di ci wax waaw soo demee ba di ko xëccoo tegtal la ci nit doo nit ndax loo xam ne bu génnee ci sa gémmiñ ngay jaamu ñépp kenn ku ne seet ko ba xam nit nga wala doon nit ah kii xëccoo ko ci la gàtt xel yam ndax defe naa ni ci xam-xamu àdduna ak xel rek kenn ëppale wu ko général de Gaulle maa ngi jàng benn téere bu ñu def ci moom démb muy wax ki ko def ci moom ni ko am na loo ci def dindiko mu ne ko lu tax mu ne ko ay kaddu la yu jóge ci man te fekk jànguma ko ñaari at ak ñett te man bu ma sañoon bala ñoo wax sama kaddu fekk la ma génne jàng naa ko ñaari at ak ñett di ci fanaan di ci gont ba xam ni bu génnee sama manqué du feeñ musug a génne yow nag yi nga génne daf ci bare yu ma wax noonu rek te seetlu ma ba xam teg naa ko ci dëgg wala teguma ko ci dëgg waaw moo tax nga xam ni ñi xàmme duñu ko xëccoo bu dee nattu nag li Maodo Cheikh Alhaj Malick wax ni ku yàlla nattoo nekk sëriñ waaw nattu la xamuloon waaw fa ala man ibtuliya bil mashiixa la wax ku ko yàlla nattoo nattu la jàngoro la nekk sëriñ jàngoro la waaw ba tax na soo ko xamee noonu doo ko ñeme waaye bu la yàlla nattoo nag nga ñeme ko te it daañu ca agsi mu mel ne itam léeg-léeg waxtaan yi dana di àgg foo xam ni léeg-léeg nit wax ñu ni dafa mel na bàyyi fi li fi mag ñi bàyyi woon nangam li fi mag ñi bàyyi ku nu ko gën a xam amul waaw ndax ci lañu judd ci lañu nampe ci lañu jànge ci lañu gimmee te it la waykat ba waxoon waykat ba dafa bëggoon benn doomu tantam bëgg ko denc te it bokk na ci jikkoy arab nag
soo dee bëgg soxna dañu ko tardel di ko tardel ba ci kër yu mag yi dana ci xew ngay bëgg soxna ñu di ko aj kori ga di ko aj ca gàmmu ga di ko aj ba danga dem ba danga cee tay waaw ba tax na suñu àggee ci loolu ñoom ci jikko arab daan nañu dem ba salit di wëy am na ci koo xam ni dafa nekk di xalaat di xalaat di xalaat naka la ngorom gi di sottee ba fajar ni tacc picc ma woy ca kaw garab ga mu ne ah ñàkk naa waaw ñàkk naa ñu ne ko lu tax mu ni picc mee xam li mu bëgg moom mi xëy rek yuux waaw waaw moom mi xëy rek yuuxu moo xam li mu bëgg man mi fi nekk di tiitaru xamuma li ma bëgg waaw falaw qabla mabkaaha falaw qabla mabkaaha bakaytu sababatan bi suuda shafaytu nafsa qabla tanaddumi walakin bakat qabli fahayyaja lil bukaaha fa qultu alfadlu lil mutaqaddimi waaw waykat wi wax ni bu fekkoon njëkki bi ma jooyaat dama jooy ci suuda mi ma bëgg suuda turu jigéen la kon daal danaa mën a faj li ci xol bi bala ma rëccu wante nag jëkk na ma ko def ma daal di wax ci sama waxu bopp ni moom waykat bee ko wax ni daal alfadlu lil mutaqaddimi kon nag daal ngëneel ki la jiitu ci mbir moo ko moom looloo tax du nu réere ceru mag ñi waaw fa qultu alfadlu lil mutaqaddimi cheikh alhaj malik wax ni dagan na ci way wante daganul ci tawxid wax ni ñi jiitu ñoo gën nit ñi nee na dagan na ci way waaye daganul ci tawxid ndax yàlla la ma amoon démb ba tey loolu la am waaw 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 loolu tax mas naa ci def benn qasida bi ma jàngee place boobu rek laa ko jël def ci qasida ci cheikh al khalifa waaw wax ko ni ko wa qablaka kaana alfadlu lil mutaqaddimi waaw wa anta alladhi ghayyarta xukma taqaddumi waaw ma ni cheikh al khalifa yaa dindi boobu atte bi nga ñëwagul mag ñi gënoon wante bi nga ñëwee nag mag ñi gënatuñu waaw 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 ba tax na li Cheikh Alhaj Malik wax ni dagan na ci wéy wante daganul ci tawxid mën nañ ko nangu ndax itam mag ñi am nañu leen ëpp responsabilité mooy ñi xam li ñu xamoon ba noppi jamono bi soppeeku ba àgg fii ñu bëgg tollale li mag ñi wax ak li xew tey ñoo ñoo ëpp mag ñi responsabilité waaw benn werante nekku ci waaw waaw ba tax na fokk ñu natt lan mooy gàpp xam-xam ci l'islam ak lan mooy gàpp jëf ci l'islam mu wax ni l'islam mbir mu ne su dee xam-xam su dee jëf dafa ca woote yadcu qabla kulli cheyin ila al i'tiraafi bil jamil al i'tiraafu bil jamil nag moo di nangu njekk nangu njekk njekk ku ko nanguwul yaa jur njekkar waaw moo tax li l'islam jëkk woote jëme ca loola moo di nangu njekk njekk yi yàlla jox nit ñu war ko nangu bu ci ëpp doole moo di xam-xam
xam-xam mooy njekki bi féete njekki yépp kaw. Nangu ko nag mooy xamlu ko. Waaw, nangu ko nag mooy xamlu ko. Soo ko xamluwul naka nga ko nangoo? Su ko defee dana woote ilal i'tirafi bil jamil, xanaa bokk bi jamil al ilm, njekk ga moom xam-xama. Mu bëgg it nangu gi nga ko nangu suba su nekk mu yokk, ndax looloo ci war. Naka lay yokkoo suba su nekk moo di nga nangu koo jëfe. Dina woote itam moom lislaam ila nutqi bi ujubati lxaya bi ujubati lkawna, lu tax taqdisan wa tabjilan lil xaaliq. Dund kéemaan la bu nga xam ni képp ku ko gisee ni kéemaan la war na nekk sellal gi nga sellal turu ki tax mu nekk kéemaan, màggal itam jëmmi ki tax mu nekk kéemaan. Boo ko ca xàmmewul, boo ko ca xàmmewul, boo xamul ni dund kéemaan la, naka nga cee yéemoo? Mënul nekk. Ba tax na soo seetloo alquran ci li mu njëkk waxante ak yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ding ci déggee lu bare, te moo di iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akramu alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Nee na waxal yàlla ni ko yàlla maa ngi la moy tey ngir sama doya di sa jaam la. Lépp loo di def rek def ko ci turu yàlla, ndax ci gëm la bokk. Comme yàlla topp ak mooy la bind kay, bu teyee nga topp ëllëg nga mooy, bu ci ne boo ko dee def rek ni ko ci sa tur la ko def. Waaw waaw, su ko defee mel na ni dañ ko wax loolu mu ni lu tax yàlla war ci moom may def ci turam. Mu mel na dañu ko tontu boog ca laaj booba, ni ko ndax mooy ki nga xam ni moo bind nit. Comme moo bind nit, nag nit warul def lu mu boole wul ak turam. Mu ni moo bind nit ci lumbu deret. Naka la bind nit ci lumbu deret? Foofu nag la ñuy wut ñëpp ci wàllu médecine ak wàllu leneen ak di tëral ak di tëralaat, mënuñoo dox ba génn foofu. Waaw, nga xam ne boog ñoom itam seen coono ba jaamu yàlla ëppatu ko. Waaw, ndax xalaqal insaane min alaq, naka la demee nga topp ko ba faw ci liggéeyu yàlla nga nekk. Waaw, su ko defee iqra wa rabbuka al akram alladhi allama bil qalam, lépp lu aju ci njàng luy neexal xam-xam moo xam looy bind la. Yàlla na fekk sax la nga bind amul, wante fexe nga ba sa xel tëral ko, mooy fen wu dagan. Moom la ñuy wax al maddatul xatabiya ci wàllu mantiq, bind lu amul
waye kuko jang kontane gindiko ci fenn wu dagan la mo ci le romancier yi di sukkandiku di bind sen roman yi mu dagan dina am roman bu nga xamni ci haqiqa lañ ko tek mais amna roman bu nga xamni borom mo koy xalat rek genre ko bu bind ko pour nit ci man ci jariñu nekul mais duñ ko ko bindal ci bakkar lutax dafa dugg ci al maddatul khatabiyya motax du nek bakkar ci la way kat yep dugg li ñu wax ba di ci xous ba mu sore yoy yep ken du len ci bindal bakkar ndax allama bil qalam ci lay dugg waaw ci lay dugg allama bil qalam ci lay dugg yoy yep da xamni walu xam xam bok ci ngeel benu wax ji rek yepam dugg na bi ci walu recherche scientifique dara dessu ci bi nga xamni nak walu littérature rek la ci la way dugg ci la genre dugg ci la lenen dugg yep dagan na yep nak Cheikh Soukairij amna ben téré bu mu bind tuddu na ci xam xam yep waye ci bi jamono xam xam yep dagan nañ ci bi jamono waaw xam xam yep dagan nañ ndax nangu na ci lamiñu Cheikh Al Khalifa muni sen mam neena demb la njabar aramon wante tay dagan na waaw muni ndax kuko bolewul ci say gannaay kuko man lejele waaw ha kuko bolewul ci say gannaay ne nak ko man lejele lolo tax nimu ñu daan jangale alquran ak hadith non la ñu daan jangale njabat waaw waaw lenn werante neeku ci lena suko defé nga xamni bok noppalu dal waratul kenn kep kuy wote ni ci l'islam nga bok bes bu nek li cheikh al hajj malik wax neena méthode moy mom bes bu nek mu am bind ben bind ba serigne jangal koko wala gisul serigne bu ko tane ci wetam mom mu setal bopam dend ak kenen werante ci ak mom ba deug genn ci wala gisul ka ca tolok mom ci walu werante xeyna dom ye fi nek mu di len jangal jangal bi mu len di jangal fateliko lamu jangon lamuy bind ci mom batay rek waye neena bes bu xeye rek am bind du jëlal mukk lolu cheikh al hajj malik waxon waye jëlal mom musiba la waw su ko defé nga déggé ci ni yalla bok bimu bindé bindé fam mudi bindé bu mu fonk tuddé ko nit wajal nako wajtay wu mana tax bes bu nek xamam yok ci bu ci yitém aggé bu ci yitém agulit man na fexé ba bes bu nek xamam wañé ko waw batay mudi musiba rek ndax itam néna amna ben ayé ci alquran ngén diko jang nu diko jang néna boko sétlo ba ci bir reyga wa huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun qalilan ma tashkurun waaw waaw ndax ash-shukru moy al-i'tirafu bil jamil non lañ koy firé ci tawhid ash-shukru modi al-i'tirafu bil jamil yalla neena bur bobule mo len genné jamono yi mu len di genné ci bir wayjur yi fekkul ngén xamagum dara waye boba fekk na mu def ci yeen yi wara bijj xam ëlëk waaw lolu
yalla tek ca nak ne qalilan ma tashkurun neena dal musuma gis ku neewu cant kum yeen waaw nga gis bok ni liñu wax ni xam xam njek la te njek dañu koy nangu dugal na yépp waaw su ko defé bu yalla né noppa ngi ci yeen beuté ngi ci yeen xol ngi ci yeen tektal na ci ni joxna joxena ay jumtuway yu ñu mëna gis ak ay jumtuway yu ñu mënul gis jumtuway yi ñu mëna gis mi ngé sakku xam xam té moy nopp ak beut ca fañu wara yam ñom ak jumtuway bu kenn gisul té modi xol momitam mi ngé sakku xam xam ca fam wara yam momitam waaw néna muy jumtuway yo mëna lamb ak yo mënu la lamb fa'tabiru ya ulil absar waaw fa'tabiru yalla né na ngeen réfléchir waaw mun ya waxuma ñepp kat ya ulil absar la wax yeen ñi am intelligence mëna réfléchir na ngeen réfléchir waaw waaw ñiko sakku wul wutuñu ko sama responsabilité jeexna ci ñoom mu ne fa'tabiru ya ulil absar la wax waaw na dal di gis ni bok fañu jëm yépp ëppul nga joxé faratay sante nga joxé ko pour jëmé ko ci ki yeyo cyant cyant nak da fa yamul fenn rek wa qalilun min ibadiy ash-shakur i'malu ala daud shukran wa qalilun min ibadiy ash-shakur gor gi moko dan firé neena shakir moy ki nga xamni bu amé sante bu amul japp njamuram ene koku shakir la tud wa qalilun min ibadiy ash-shakur yalla neena xamna ci nit ñi ni ñi ci nek shakur ñu tuti lañ shakur moy ki nga xamni bu amul tayit fateliku ni yalla ñewon na demb neena koku modi shakur yalla nak neena ñu tuti lañ waaw ña xamni dal bu ñame sante bu ñamul nopi ne ñoño bare waaw ja ñu ni cyant nak naka la démé ñu ni modi kéman gi nga xam ci dundu ni yalla def nako ci dundu la nga ca xam yépul nopéti wax ko ko dendal bobo ci jëk moyen itam yi nga xam ni yalla néna ku ci sukkandiku man nga amal man nga fexé ba xam xam soppiku jëm nit ñi gis ko néna moyen yoyu bu ca ben def wut ko ba mu soti ta xam xam fokk mu nek jëm ñu gis ko waaw bo boko ñaarel ba ca top itam moy lepp lo xamni dang koy atté nga fexé ba atté ko mu deppo ak nek gi yalla nek kenn ga dello yépp ci mom ki def lu bax sétal foko jaarale ba gis ci mom katanu yalla ki def lu bon setal foko jaarale ba gis ci mom katanu yalla lepp loy def ci aduna loy teural ak loy atté dello ko ci yalla mi nek ben lu ci ne bele nga ca djublu fek na element ya nga ca wara am yépp am nga ko ca nga dak sa bakkanu bop ak sa bëgg bëgg bakkan ak sa mer ak lu mu don soga jëm ci atté atté ba su ko defé dana deppo ci ni yalla mom ni mom mom ñëlé waaw néna lolu nak cyant soga dik waaw néna jang nañ ko ci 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 aya bu
buñu ko jàngé ñun ñëpp tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almaut wal hayaa liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa alladhi khalaqa almaut wal hayaa wa ma fihima min alhaqa'iq wa lutakh liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa yalla neena ci loxom rek la nguur nek ndax mo atane lepp neena ki atane lepp rek mo sañ ni may bur waw muni nak li tax ma bind dund ak de neena periode rek la bu nga xamni dama len ci natou setlu li sama ciofel bind lola lumu mané bu jamono natou ba jexé rek mu jex moy li ñu na nit judduna deena koko amul benen wérante motay ñi gëm diiné duñu man nang ñaaka nangu ëlëk waaw su ko défé nga gis ni bop l'islam ci bopam mission bu reuy bi ci cadre xam xam bu wër ak ci cadre jëf ju jariñe rek ci la nek néna bo génné xam xam bu wër génné jëf juy jariñé néna mbéwté dugg néna bu mbéwté duggé nak togn nga yalla néna xamulo li xew di atté ci la mbéwté yëm xamulo li xew di atté koku ci la mbéwté yëm waw ba taxna néna l'islam dal li tax mu jog néna ajuwul ci benn jamono bayyi jamono ba ca dess néna ajuwul ci benn place bayyi place ba ca dess néna dafa nek rek rahmatan lil alamin dafa nek rek zikran lil bashar yalla néna lol rek la néna it li taxa jog l'islam leuf la lo xamni lu xew xewu jamono bare bare mi ngi and ak yow lu jamono soppeku mi ngi and ak yow te itam néna it benn principe rek la amé lu jamono soppeku mu diko ca doxal te modi daf'u sayyi'ati billati hiya ahsan waw jamono ju ne la ca ñaaw jarul nga nek fa diko sow fexel wut lu rafet lu tol ni mom waccu ko ca wetam rek waw ki rek la kum ke yow ne nga lu ñaaw neexula bu fa nek diko xex parce que da ngay ñak da ngay ñak li gor gui daan wax neena mbolom dakar ga mom le cheikh al khalifa daan wax moy principe liggey dafa jot ñepp wara dem tol am ñu ni ñun no lank duñu dem tol dem teud ci tatu dakar ga di nelaw ña demone ci tol ya bayyi liggey ba ñew tim len di len yedd ba jant so waaw waaw su ko defé tol yi dafa fa boy waaw motax principe bu am solo la daf'u sayyi'ati billati hiya ahsan waaw kini dal bu xeye tal barñi jarul khulul na wa barñi fexé ba kenn ku nek rek ak beñu waru ndoxam waaw fu mu ko bëgg jafalé rek ñu ñëw taxaw ak beñu waru ndox bi bu yagge mu tayi bay waaw waaw néna lu waral loolu nak lu tax principe bobu mo ëpp doole ñu ni nit def dul kessé nit ambassadeuru yalla la motax am lu mu sañ nak ak lu mu sañul inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bayna an-nas bil haqq ñepp ko bok xamulo ni ñepp ko bok kenn ku nek khalifatullah fil ard ga moy sa responsabilité waaw inni ja'ilun fil ard khalifa waaw
lolo tax nak mabda'u daf'i sayyiati billati hiya ahsan moy sawal waye da dem ba nit ñi duñ ko nangu nak wa da dem ba kenn ku ne bëgg nga taxaw xuluk mom wa soko defé rek yëpp tardé néna wante nak buñu né nit ak nit lañu wax néna ki nga xamni dafa xey rek nit dul dem teunku ji ci ay neen ba mu jeex néna bokul ak ki nga xamni dafa juk rek wuti ay responsabilité waaw néna kele nit dul ci bir neen yi rek fasul yene genn neen taxul ken di wax néna ki nam yenu ay responsabilité motax ñuy wax waaw néna ba taxna yonent bi amna waxin yu mu koy wax kullun muyassarun lima khuliqa lah moko wax daf ci dem ba jeppi ñi jemul dara mom yonent bi daf ci dem ba jeppi ñi jemul dara wax ni bokku ñu ci kenn ku ne la tax ñu bind la ca ngay ne wa amna ño xamni nekk fi rek tax ñu bind leen dong nak wa nga seen leen rek xamni ñu nga nele mo tax ñu bind leen waye duñ ci rax leneen ñoñu waruñu am wéttal ñoñu waruñu am wéttal buñu amé wéttal rek musiba amna waaw parce que rab yi sax duñu leen wéttali rab wu xey dem ci sa responsabilité wa kon nak yow mi nit boko bëggé wéttali fo jëm yak moma yam waaw nena suko defé li yonenti bi wax ni kullun muyassarun lima khuliqa la ak walikulli imri'in ma nawa kenn ku ne fa nga jëm ngay wol mburum waaw ki jëmul fenn du wol mburum dara waaw kullun muyassarun lima khuliqa la waxna ci waxam bu gatt ni kenn ku ne la nga yéene mooy yow wax bu am solo la wax bu am solo la kenn ku ne la nga yéene mooy yow ndax la nga yéene la yàllay sol ci sa biir ba nga fees waaw bu dee yiw jëmm ji yiw rek lay doon ba mu jeex bu dee musiba jëmm ji musiba lay doon ba mu jeex mu dem lépp ko nag ci léeb yooyu mu daan def nga xam ni dafa am moom méthode yu moo jàngale mu wax ni kaay ma nettali leen moom Muhammad moo ko wax mu ni kaay ma nettali leen ñett ña àndoon di tukki nee na ba ñu demee ba lu mat a déglu la waaw nee na ñett ña àndoon di tukki ba ñu demee ba naaj dab leen nee na naaj wi metti na ba dañu àndandoo dugg ci benn xunt nee na ba ñu duggee ca xunt wa bunt ba ñu jaar xunt wa jékki-jékki yëngu doj xawe ca kaw ñëw sakk bunt ba lu ñu doon daw naaj bu naaj wi jeexee fu ñoo jaar bëggeen nee na ñu xoolante ni nun de ba nu dee nit ba léegi nu ngi jaamu yàlla waaye it mësunoo fàttaliku fu nu wéete seet ndax am na wala amul sunu jaamu gi ci aada rek lanu ko teg mais mësunu ko teg mukk ci ngëm ndax mësunoo nattu yàlla ñu ne ay ca kenn ku ne na wax loo xam ni fàttaliku na ci dundam ni ba mu ko defee yàlla taxoon leneen raxu ko ba xam yàlla am na wala déet kii jóg ni man day dama am ndeeg bàyyi ñu magge ba mënalatuñu seen bopp dara ba ñu daan mënal seen bopp dañu daan defal seen bopp di ma defal léegi mënalatuñu seen bopp dara àgg naag ñoom ci
kër gi kenn du ndékki wala nga njoganeku tëddu ñoom ñaar def nañ ko ba noppi. Am na bés nag yàlla dogal njoganeku jot ma ñëw fekk leen ñu tëdd mel ni dañu for bët. Ma taxaw fa di xaar ñu yeewu ba jël seen njoganeku ba noppi sama waa kër sugu jël seen njoganeku. Ma di fa nekk ba ñu xaw sore ca nelaw ya sama doom yu tuuti yi di yéeg ci sama tànk di wàcc te sañu ma leen a sidd te way jur yi jëluñu seen wàll ba noppi. Yàlla su fekkee ni bés boobule njekkal way jur ngir sa jëmma tax ma def ko raxuma ca leneen maa ngee seet ndax nekk nga wala nekkulu. Nee na ba mu ko waxee doj wa sakkoon buntu ba yëngu randu ba ñu gis ni randu na ki ci des jóg ni man de mas na am sama benn doomu bay tëx bu jigéen ma bëgg ko jabar position ba mu am ci biir famille am àgg ci yañu ma teg bare yañu maa mettale bare yañu maa gàntale bare ñu dem ba mbir ma dafa mel ni dañ ko mujj bayyi. Waaye it fekk na ma ñàkk ci moom loo xam ni dem naa ba wax ni bu ñu ma ko mayul itam te fekk mënoon naa moy ak moom yàlla ngir ma dabaatal li ma ñàkk ci moom it doon naa sant waaye mënuma am ci moom bunt ndax dafa di doomu borom barke. Ba yàlla demee ba rey way juróomu góor way juróomu jigéen des fa yàlla atte it natt wàcc ci seen alal ba amatuñu fekk na ma man ci sama diggu man mu jóg ñëw seet si ma ngir tolluwaay ba ñu toll. Ba ma demee ba nga xam ni sama xolu fayu ñëw na te ma wéet ak moom wax ko la ma ko wax mu nangu ba mu nangoo ba noppi am na lum ma ca tegal daf ma ni kaste yàlla ku ko nam ma fotti war na am loo bàyyi xel ëllëg. Su fekkee ni bàyyi ga ma ko bàyyi tiitër taxul waaye ragal baat boobu mu ma wax sama digganteeg yow moo tax na nga ma won ni am nga yow yàlla. Nee na xeer warandu lu toll noonu waaw. Nee na ki ko ñetteel wax ni man de mas naa bind ay nit di leen fay. Weer yi ma wax ak ñoom ba mu jotee ma di leen fay am na ci kenn ku réer gisuma ko ñëwul jël si payam te liggéey na liggéeyam. Ma fay ña ca des yépp fayam may xalaat naka laa koy def ba mujj ma neex moo ko def kon nag naa ko jël rek soppandikoo ko. Yàlla dogal ma jënd ci ay jur yi jurante ba bare lool ma jaay ci jur yi jënd ci ay tool yi bare lool ma jaay ca tool ya tabax ci kër fafu waa ji soog a feeñ teer si waaw. Mu ni sama pay gi lay jël si ma ne ko li ngay seen ci dëkk bi yépp sa pay gi la. Mu ne ko bu ma fontoo wax ma rek ana sama pay ma jël ko dem. Mu ne ko li ngay gis ci dëkk bi laa ni yépp sa pay gi la. Mu ne ko na mu demee noonu mu wax ko. Mu ne ko kay ma génn ci sa àq mu ne ko nag ëpp naa def yàlla ko dogale noonu. Mu ni bés boobu bu fekkee ne raxuma ca leneen lu dul yàlla mi ñu ma wax ni mooma moom bu fekkee yàlla moomu am na na wane ne am na rek xeer wa dal di yëkkati ko waaw. Ba tax na ba tax na daal li yonent bi wax ni kenn ku ci nekk kemtalaayu la nga yéene moom la yàlla di feesal ci sa biir wax la bu simple de wante wax bu am solo la waaw ndax moom waxam dafay simple
ndax wax dañu wax ni waxam dafa am li arab di tuddé al asala shay'un asil wa qawlun asil kalimatun asila da fay am al asala asala nak bato arab la xamna buñ ko don traduire ci tubab originalité lay tollol waaw waxam dafa am asala ta wax bu xasse am asala borom du djum da fay nek fitra ci mom waaw waaw akhadna ilmana an al hayy alladhi la yamut motax fitra lay don fitratallahi allati fatara an-nas 'alayha yen nya jang lamiyatul ajam lamiyatul ajam khawma asalatur ra'yi sanatni 'an al khatali cha bo den ndaw dagn la ko tel jangal wa asalatur ra'yi sanatni 'an al khatali wa hilyatul fadli zanatni lad al atali wa barena kuko jang ci ndaw to do ko deg wa majji akhiran ومجدي اولا شرع والشمس رعد الضحى كالشمس في طفلي خاوما فاتليكو نينكم ديت واو واو اصاله الراي ننا خلات بو خامني بو ام اوريجيناليتي لا موتاخ دوما جوم عرب دنجكو باريلي عرب ني من واخ لانيو مي سين واخ ييب دو كومبليكي دا فا سامبل تا باري نجيري أصالت الرأي صانتني عن الخطل تلامية العجم وحلية الفضل زانتني لدى العطل أصالت الرأي أوريجيناليتي خلات أك بخي موما نيونغال بدوتو مجوم واو تكا يونغنيليت موما رافتال بدوتو ببو يقول أمي سما بات بو يقول واو واو bu yekol amé yekol moy yekati sa bat mu guddu ta dara takke wu ci néna bu kérogé dana guddu waya dara dana ci takki ndax takayu ngéné la tax waaw xam nga bour yi dañu dan tak collier waaw ngir bañ sen bat yekol waye néna collier yoyu collier ngéné la ko gën waaw kuko sharha mu am solo waaw kuko sharha mu am solo ndax majdi akhiran wa majdi awalan sharaa wa shamsu ra'd ad-duha ka shamsi fi tafali waaw xam xam ak juddo yam ak alal bu ci am njel ben ta amul mu ci rek yakuna waaw xam xam alal juddo ñoyam bu ci am njel ben ta amul mu ci rek yakuna ba tamuni majdi akhiran wa majdi awalan shara'un wa shamsu ra'd ad-duha ka shamsi fi tafali ba ken deggul dañu nan jant bi sona rek diw deena ne lolo jek waye jant bi la leralal yor fa nga tok bu takusan it man na la leral bu fekke jant pire la ba ba rekay jant pire la rek namu leralé ca yor non lay leralé ca takusa way bu soyé nak sona fofu nak pexé nekatu fi yow kay fexel fo ci tollu rek nit ñi di la mëna jariño wa da wax yu ene su ko defé mu melni bok jëf joy jëf ak jëf ju mu manti doon jappal ni jumtu way la bo abbe ci atelier yalla sa atelier bi de bëgg na ci dugg muni ciabi jango nga jël ciabi ubi atelier yalla set jumtu way yepp ak la nga bëgg def
kene ko yalla bi la jël mu ne demal bok neena nak ñaaray mëna am ben nga genn tabaxé ko.